tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partage commentaire. mooy noonu comme ni ngeen ko gisee kii nga xam ne moo di Mansour Faye Marème Faye Sall teg na si table bi 2 milliards ngir ñu bàyyi ko moom daal nee na ak lu mën di xew fa ñu ko woo lu fa mën di am moom pare na ngir teg 2 milliards yoo xam ne daal da koy teg si table bi ngir ñu bàyyi kii di Mansour Faye donte nag la mu bëgg a def Macky Sall àndu si Mansour Faye àndu si. dañuy teewlu kii di Sa Ndiogou nag loolee ana ban jàngat la si def moom Sa Ndiogou mu def si jàngat yu amam solo comme ni ñu doon koy dégtalee mu mel ni daal moom Marème Faye Sall bëggul kii di Mansour Faye daal di des sa kaso ba tax daal 2 milliards la teg si table bi ngir daal ñu bàyyi kii di Mansour Faye. Moustapha Mansour de wax dëgg yàlla ku nekk bëgg na am jigéen bu mel ni jigéenam ku nekk bëgg nga am mbokk mu mel ni mbokkam. ndax 2 milliards ku ko mën a jël teg ko ci taabal pour ñu bàyyi sa mbokk mu dem kooku wax dëgg yàlla sa mbokk la xataraayu woon nag xaaju waaye ginnaaw bi mu wuy jee tey ji daal te xamagul lu fay xew pare na ngir teg 2 milliards waaw xam nga loolu boo ko gisee dama la waxoon fii ne la Marème Faye li tax mu xaaju bi ñu waxee Mansour parce que xam na ne li Mansour nekk yëpp dum njàngam waaye moom la moom maanaam dafa yëg ni kii kat li ko dal lépp moom da cee am part de responsabilité parce que bu ko bàyyi woon ci niveau bi mu tolloon maanaam du occuper yenn poste yi ba lu mel nii sax di ko ci fekk waaye nag dañ doon def kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom tax mu jël ay frère am dugal leen ci yëf yi biñ demee nag ba mbir yi di am dafay yëg ni moom daf cee am part de responsabilité waaw moom loolu li muy def pour boppam la xam nga nee ngeen Mansour nee na ko déedéet Macky nee na ko déedéet waaye mu ne moom da koy def comprendre nga léegi nag moom da koy def waaw waaye le concerné nee na déedéet bu ko def ki ko jëloon nee na ko non bu ko def mu ne waaye man dama koy def léegi loolu mën nañ ci dégg ne xam nga Assane ñëw na sànq ci benn dégg-dégg bi nga xam ne mën nañ koy maanaam c'est pour rendre crédible yëf yi que nii amuñu ko waaye lii wag laak lële mais man li ma ci gis man dama gis ni maanaam moom ci jëmmi boppam moo bëgg conscience am tranquille moom Marème tax mu ne da koy def maanaam Mansour mën na ko wax ne ko garaawut parce que dafa am lu leen tënk loo xamante ni bii tey moo tax foofu rek lañ mën a jaaree yëf yi mooy li la Assane expliqué sànq parce que mënuñu jël yëf yi daal di ne Mansour Faye génne na 2 milliards problème day am parce que fan la war a jëlee 2 milliards léegi nag Marème Faye génne na 2 milliards Sénégalais yi dañuy poser même question bi fan la Marème Faye war a mën a jëlee 2 milliards ba muy génne 2 milliards ne dañ koy teg ci table mam pat ne natt comprendre xam nga loolu problème la maanaam lii daf ñuy wan rek ñun léegi ñu jógee ci cadre familial ñu génn ci mbirum njaboot ak yooyu mais dañ ñuy wan lii dañ cee war a jàng ñii ñu faloon ñooy yan genre nit lañ faloon lañ joxoon réew mi waaw député wala ministre ñoo xam ne bërki Dembo Njaay ñi ngi doon luyee daañee beñe yaa ngi dégg yoruñu lenn ñu jox leen sunu réew ci fukki at ak ñaar ñu mën a jël milliard di ko joxe nii
ñaar di garanté ñaar kuy garanté ñaar ñaata nga denc. ñii fan lañu toll ak réew mi. c'est que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li garaaw quoi. ci réew moo xam nee nañ 4000 milliards nee na may. waaw ñu mën di def lii. c'est que parfois man damay toog ba ci yàgg damay wax ne sénégalais yi ñun war nañu dolli sant suñu borom. xam nga lu tax. parce que maanaam yéen ñun bi ñuy jóg di voté ji fu ñu séentu woon ñaaw teef gi ndekete jéggi na ko. te li la koy wan mooy doxalin yii nga xamante ni bii yaa ngi koy gis ak wax yii nga xamante bi yaa ngi koy gis jàpp nañ nit ñu ne joxe na nangami milliards. nangami milliards. mais nit ñi duñu bàyyi xel sax ci kii moo tax kenn rek moo comprendre gars yi li mu wax parce que bi kii waxee ne am nañ zircon am nañ kii waaye am nañ farba mooy farba bi ne farba koolu lame waaw bu dee ci ressources yi la bokk maanaam c'est que il faut expliquer yëf yi noonu pour nit ñi comprendre ne ñii ay ressources lañ yaa ngi dégg dara génn waaw léegi léegi rek làmmiñ na ko yaatal nañ wax ne am nañ zircon am nañ kii am nañ APR. am nañ APR waaw. ressource la. même am nañ ressource yi am nañ. gaa yi naan yoratuñ dara. am nañ marraine gaa yi naan xoolal APR daanu nañ yoratuñ dara. ban daanu. jege ana 4000 milliards ya. ressource lañ. am nañ marraine. yaa ngi dégg parce que yii son yi lii dafa garaaw quoi. waaw dafa garaaw dommage que Sénégal nag ñun dañoo dem ba soofantal maanaam yenn yi. loolu la politiciens yi réussir maanaam dem nañ ba nga xam ne bii tey bu ñu tuddee lii du garaawut ci penc bi maanaam Marème nee na day joxe 2 milliards amul problème ah. mais alaaji ku ñuy jiiñ sa jëkkër xaalis bu bari yow yu jox ñu loon ndombal tànk ba war a amee ñaari milliards nga ni bu xeet ñaar sarak sa mag xaw ma waaw non jëkkër ji ci boppam sax moom borom këram xam nga ma ñoom yàgg nañ ci gouvernement bi de dañ koy tuumaal ma moom bosam dina ñëw mais su ñëwal ci ñoom koy tool mais dama ne exemple maanaam soxna si nga xam ne moom liggéeyut mën a génne ñaari milliards loolu wax ci loolu bu ñuy jiiñ sa rakk dara ba léegi nga ni bu xeet 2 milliards loolu day téye jamono Abdoulaye Wade lañ nekk si nguur ba léegi jamono Abdoulaye Wade salaire la joroon rek ministre la woon salaire la yoroon may nag fi ay milliards Abdoulaye ne loolu dëgg Abdoulaye la taxaw wax ci penc bi nee na du dëgg Abdoulaye fi mu toll bu ko waxal dara parce que xam nga ni léegi màggat na nga bëgg koo sosal yaa ngi dégg Abdoulaye li mu wax ñëpp mais Abdoulaye weddi na ko sax wax ju leer naañ la wax fii ne dara amu ci waaw danga ko mayen daal ci lañ war a jël insha allah joxe wala nu teggim natt rek ñaar yooyu mën a ne c'est grave d'accord loolu comme ni ngeen ko déggee mu nekk jàngat yu am solo yi nga xam ne kii di Sandiougu def na ko mu nekk analyse yu pertinent comme ni ñu doon koy dégtalee saa su nekk si mbirum kii di Mansour Faye ñi nga xam ne nag sax ni ki démb gis nañ nag benn soog bu ndaw boo xam ne daal jot na ko def donte nag amu si benn gaañu ndax fa mu doon dem na fa ba delluwaat moo ngi noonu tey ñàkk ginnaaw bi nga xam ne daal waroon naa wuy ji information bi nga xam ne gën naa fës si bésu tey bi mooy kii di Marème Faye Sall teg na si taabal ji ñu toll si 2 milliards si sunu xaalis ngir nag ñu bàyyi kii nga xam ne nag moo di Mansour Faye mu ngi noonu lu ne mel nag information yi jot mooy que ne même jëkkëram di Macky Sall àndul si lu ne mel waaye daal moom pare na ak lu mën di xew ngir teg si taabal ji xaalis bu ni toll waaw mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool taxawaay bi nga xam ne Marème Faye Sall pare na ngir taxawee ko kii nga xam ne nag moo di Mansour Faye mu ngi noonu ministre Moussa Balla Fofana di jëwriñ bi ñu dénk wàllum dëkkuwaay demoon na fële sa Touba Mbacké ngir mastawu nag ñi nga xam ne loru nan si jëye ñi nga xam ne nag am na fa niki démb ba nu wëññi si fukk ak benn si ay doomu aadama yoo xam ne nag daal nañ si ñàkk seen bakkan nekk nag loo xam ne daal nay doy waar loolu ak ay ñoo xam ne daal am nañ si ay blessures yu métte sax ñu leen di ñaanal nag suñu borom subhanahu wa taala saafara la ñoom ñëpp ba nu jub delluwaat si seen yitte mbirum yoon ba léegi kii di Ama Baldé ak Pathé Baldé ñoom nag information yi ñu jot si bisu tey bi mooy que ne nag police mu ngi leen di wër
ndax seeni jarbaat lan tudd ci mbiri agression bi police bi indi convocation bi nag fekk muy def li nga xam ne nag moo di lu yoon di tere bi ko police bëggee yóbbu ci di Ama Baldé ak Pathé daa di jàppante ak takk der ba gaañ ko lu ni mel daal la di jot mu nekk ab xibaar boo xam ne fës na lool si bésu tey bii ba tax daal ñoom yoon mu nga leen di wër moom Ama Baldé ak ki nga xam ne nag moo di Pathé Baldé du ñàkk di leen si ñëw si xibaar yi gën koo yaatal jaa ngeen jëf